Sëñ Tuubaa kuy wax mbooloo di la déglu war nga koo wodd ba mu nekk ay kàddu yu teggine nekk ay kàddu yu am yar am teggin. Cheikh Moussa kilifa la te du sa morom ci yow laay yem nag waaye nit dana wax ci kilifa ak jàmbur lu ñaaw ba ñu bàyyi ko fa jàll ci kilifa loolu nag ñun yaruñ ñu ci. sa kilifa war ma lañ ko yoral yar ak teggin lañ ko yoral ngala nag loolu delloo ñu ko waaye yow pas-pas bi ngay doxee bëgg a fay kilifa ak jàmbur fay ko muy làmp buy tàkk nga bëgg koo fay ngir sa kilifa feeñ lii ci mbon la bokk. asalaamaaleykum mbokku jullit ñi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ñu amaat jataay boo xam ne liñ ci yéene mooy niñ ko baaxoo defee rek leeral ak jéem teggi tuuma donte ragaluñ tuuma nag ndax am na loo xam ne bu la ci yàlla defalee tawféex nga di gor sa alal mënoo dem bàyyi ko ginnaaw te dañ ne tuuma alalu gor la waaye du tee nag ñu jéem a leeral suñu kéem kàttan te yàlla rek tax. dafa am kuñ dégg muy sëñ Moustapha Mbaye ñu yàgg koo dégg nag muy yëkkati tuuma yu doy waar jëmale ko ci kër Cheikh Moussa jëmale ko ci yàlla yàlla bii yoon nag dafa jéggi taalibe yi ak ki sëriñ bi wax ci moom wax yoo xam ne ni ma koy faral di waxe mooy kàddoom mooy suufe kàddoom mooy yaru waaye li maanaay kàddu gi ëmb daray teggin doo ko ci gis daray worma doo ko ci gis rawatina mu jëm ci kilifa yi jàmbur. Sëñ Moussa dafa def waxtaan ci mbooloo mu bari ñu dékk seen nopp mu war cee sol yiw te yiw sol ko ci nopp jàmbur li ci gën a jaadu mooy nga wax dëgg rawatina buñ la ko yaakaaree ndax ku xool jataay ba mbokk yi toogaay biñ toog dékk ko seen nopp lim war a wax mu dëppook dëgg jëppook njàngaleem Sëriñ Tuubaa dëppook njàngaleem kilifaam moom mi muy woote woon mooy kilifaam yaakaar naa ne bari na lool. waaye nag nga daal di jël kilifa ak jàmbur goo xam ne mënoo koo gën a xam jàmbur ni ma koy faral di waxee di ko sosal di ko tuumaal di teg ci deram bi loo xam ne bu yow man xiyaamee yàlla nga ko àttan ci àq sa diggante ak moom. ragal yàlla dafa am solo lool te ragal yàlla mënoo cee génnee wax dëgg mënoo cee génnee rawatina kilifa ak jàmbur nga waxal ko loo xam ne buñ la ne woon kaay seede ko mu nekk lu wér. ni ñu ko defee woon nag ci kilifa gu fi jaaroon teg ci deru Cheikh Moussa loo xam ne dara dëpp wucceeg la am noonu lañ koy defee ci moom ay kàddoom la ñuy teg moo tax ñu ni ordinateur bii teg ko suñu wet dañuy play ngeen dégg li mu wax luñ ci mën nag ci leeral ñu leeral ko incha allah waaye lim def jaaduwul rafetul jubul rawatina ñu ne dékk seen nopp nag di xaar nga xibaar leen lu am solo man damaa jàpp ne ban problème ngeen am ak kër Cheikh Moussa ban problème ak ngeen am ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Dar woote leen seen wootee def leen seen daawa lu leen neex leeral leen ko seen digganteeg nit ñi bu ngeen leen soxlaa ngeen woo leen ci dëgg ak njub defar leen te yàlla rek tax nit ñi yàlla nañ defaru nit ñi yàlla nañ baax waaye boo yaakaaree ne mbooloo mi ngay soxla Cheikh Moussa moo la ko xañ wala yàlla ñoo la ko xañ ba saa su nekk faaw nga fay leen ngir tàkk loolu du mbaax du njub ki lay déglu sax war naa xam ne kii baaxul kum neex nag safaan goo dégg dénoncé lu bon loo dégg xeexal wax nga ko ci biir wax ji sax mel ni yow Sëñ Tuubaa bu fekkoon ñun ak yéen dafa am lu tàkk suñ diggante ci wàllu xare Sëñ Tuubaa yéen lay faral léegi nag faa ngeen jóg défense sëriñ bi ci loo xam ne ci sa biir bopp boobu la nekk waaye pas-pas boobu nekkul ci ñun Cheikh Moussa yareewu ko it te li may faral di wax bu ngeen yaakaaree ne yéen a moom sëriñ bi da ngeen di nax seen bopp da ngeen di nax seen bopp Sëñ Tuubaa li mu jàngale bu ngeen yaakaaree yéen a ko gën a dégg nit ñi da ngeen di nax seen bopp te su ma nee nax seen bopp yow laa ci jublu Sëñ Moussa yàgg nga koo def di wax yu juunu yoo xam ne kuréel bi ñun ñoo fekk si Cheikh Moussa ñun ñooy ay taalibeem ñoo wala gën a xam fuuf li mu woote bu fekkoon lu ñuy bàyyi la ñoo la koy du ñu xaar nga laabire ñu xaaruñ ko ci yow liñ nekk xam nañ ko bu dee dëgg xam nañ bu dul dëgg xam nañ dëgg ju wér péng la bu dul toll loola wax naa la lu wér jóge nañ fi bu yàgg li ñu fi bàyyi dëgg la ak njub
njàngaleem sëñ Tuubaa ñeewuñ la ci pas-pas bi sëñ Tuubaa gërëm yar ci mag ñi ñeewuñ la ci kon kay yaa xëyit doxal sa dox dundal sa dund ñun lijjantiwuñ la li ngay waxtaanee ak sa kilifa ak la nga séq ak moom sa kilifa ni nga koy warmaalee jox ko cër ngala boo fonkee sa kilifa war ngaa fonk kilifa ak jàmbur dafa bokk ci wekk sa baay dafa wekk ci wekk sa ndey nga fexe ba doo saaga ndey jàmbur doo saaga bàyyi jàmbur ndax boo ko saagaa mu delloo la ko yow weggoo sa baay yow te mooy li am Cheikh Moussa suñu kilifa la te mu doy ñu kilifa fuuf ñeewuñ la ci kilifa de ñeewuñ la ci kilifa ñu la sa kilifa doyee ba nga sàmm ko aar ko di ko ñekk ba bëggoo kenn ku yëkkati kàddu safaan teg ko ci moom mais ngala bu fekkee dëgg la ci yow mais bu ko def kilifa ak jàmbur jëfandikoo baatu dinañ ko indi ci biir képp koo xam ne wax na loo xam ne wuute na ak dëgg te di ko askanalee Cheikh Moussa Cissé lii xam nga ne du yar lii du teggin jaaduwul ci kuy wootee kilifa rawatina ñooñee toog ci biir tànt bi dékk la seen nopp di xaar ci yow yiw di xaar ci yow mbaax ngay sosal koo xam ne nitu yàlla la nit ku baax la nit ku tedd la nit ku boromam baaxal la mu baaxee ay jaam yu bare jataay ba lan ca waroon a mën a wax mu rafet lool kenn xamu nu mu toll sëñ Tuubaa lim bind ci lu baax kenn xamu nu mu toll laa bi di ko ñit ñi waaye jëw sos rambaaj bëgg a jaxase askanu murit gépp ak Cheikh Moussa Cissé jàmb daal jaxase leen ak yàlla yi du sotti yàlla moo leen may kilifa gii tey di sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke moo doxal boppam ak ay tànkam ba ca biir dëkk ba xam la fa nekk bu wér a wér lu ngeen jaxase dafay gën di leer rek Cheikh Moussa dëgg la woote jub la woote te lu wuuteeg njàngaleem sëñ Tuubaa newu ci bu ci nekkoon ñoo koy njëkk a xam parce que ñoo ko wuy si yow sa kilifa gi nga yor ñun mën nañ la koo gën a xam xanaa buñ ci jugoon dina ci jéem a laabiré ne la kilifa gi lim la yaree lim la woowee nangam bëgg koo xajamal da ngay xam ne jibee bon rek jibee doy waar rek waaye yow yaa fa bóof yaa ko wuy ji moom mooy wax ngay dégg yaa xamanteeg moom ñun lijjanti wuñ li ngeen ànd ak seen kilifa yàlla nay dëgg yàlla nay njub te yàlla ngeen ko jëriñoo loolu lañ leen yéene mais di jël ay waxtu yu bari di dajale ay nit di tasaare ci internet bi di xëy ci deru ay gor yoo xam ne àq bi attanoo leen ko ñoo la gën a xam Cheikh Moussa fuuf gën laa xam li mu woote gën laa xam ñi ko wuyu si boo ci gisee nag kuy doxee naka sudul noonu mais ber ko wax ak moom waaye bëgg ko fee bàyyi dugg ci biir kàddoom sosal ko loo xam ne jegewul ak lam wax tarbiya aada googu ngay wax Cheikh Moussa waxu ko li nga dégg ak li mu wax bokkuñu bu fekkoon day suufeel tarbiya gi sëñ Tuubaa doon tarbiya ak ñi sëñ Tuubaa doon yaree kon nan lay wëlbati koo wax ne lii ma leen wooxee ci sëriñ bi laa ko jëlee te xeeb na li sëñ bi indi woyofal na li sëñ bi indi kon kay moom li mu yor woyof na li mu yor xeebu na kon kay war ngaa xam ne li nga dégg baaxut te bu fekkoon noonu la demee nan lañ koy wuyoo ngir sëñ Tuubaa nan lañ koy wuyoo ngir dëgg ji mu woote ak njub gi mu woote ak leer gi mu woote ak lu kawe li mu woote nan lay amee te moom li mu woote suufeel na ko ba noppi nan la ko suufeelee mooy sëñ Tuubaa lam doon tarbiya gu woyof la tarbiya ak aada la goo xam ne amul solo na ko sëñ Cheikh Gandigaan ma njëkk a juum waxee woon ne doo ca jëlee tus waxal ko Cheikh Moussa dafa ko Cheikh Moussa wax tooñ baaxul nit ñaa ngi lay dékk seen nopp di xaar nga sol leen dëgg ak njub lii la jamono soxla lii la nit ñi soxla waaye man nee naa su ma nekkoon ca jataay ba dana ma leer ne kii lii muy wax nii baaxul parce que ñun fekkeewuñu ko benn taalibe Cheikh Moussa newu fa Cheikh Moussa yow xamoo ko mosoo jataayoo ak moom xamoo ci moom dara li ci xam ku si néew bu fekkee lii nga wax nii mooy li nga xam ci Cheikh Moussa dëppawul ak la mu wax du pas-pasam nga toog di yàq der te mënoo ko yàq de te gis nga nitu yàlla yi seen der suñ borom da koo tooke ku ko bëgg a yàq yaa cay yàqu ku ko bëgg a yàq yaa cay yàqu ñu déglu ko. taxawul film yu mel noonu àndanteeg ñoom ba noppi ñu mujj daanoog ñoom ci foo xam ne yées na sax fa ñu déparé woon yóbbu nañ leen foo xam ne ba ñu ñëw sax loolu seexal woon nañ ko ci ay pas-pas ci seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala. gis nga li mu wax nii
ne am na ci ay nit ñoo xam ne pas-pas yañ amee woon biñ ñëwee wuyu si kër Cheikh Moussa dañoo jëm ak ñoom ci pas-pas yoo xam ne moo gën a suufe foofu fañ déparé woon. loolu du man mi toog fii di wax ak yéen nii mënoo leen a xalaat ki ma doonoon démb ci pas-pas bu suufe ci pas-pas bu woyof ci réeree sëñ Tuubaa réeree yonent bi réeree alquran réeree suñ borom bu jéggi dayoo man de bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo wuy si Cheikh Moussa am pas-pas buñ doon doxee mu am fu mu toll ñu wàccee ko ba mu suufee ba ku leen xamoon démb boo leen gisee tey war leen a yërëm loolu boo ko gisee waxal ñan la. waaye gis nga lii ma wax ne biñ toppee Cheikh Moussa moo ñu jural pas-pas bu sell bu ñuy santee suñ borom di ko gërëmee ba ñeewuñ la sëñ Moussa ñeewuñ la jegewuñ laa ñee xaw ma loo yëg ci sa bopp ak tey sa kilifa lan la defal ba mu doy la sëkk ba nga bëgg ñoo xeeb ba mel ni ku ñu bëgg a tàllal loxo sax yoor ñu ko ngir bëgg ñoo dimbali xëcc ñu fu gën a kawe gis nga sa kaw googu nga nekk soxlawuñ ko te da ngaa yëgut lu bari mais gis nga tarbiya gi sëñ Tuubaa woote woon démb ak tarxiya gi mu woote woon démb wallahi al azim bu yàlla dogaloon sëñ Tuubaa dellusiwaat jamono yeesalaat ko ñun duñ bokk ci ñu koy wuy ji maa la wax loolu xam nga lu tax fekk na taalibeem bu baax bii taalibeem bu tedd bii di Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru baaxee nañu tarbiya googu tarxiya ñu ciy sant suñ borom di ko ci gërëm ba lijjanti wuñ sa dara lijjanti wuñ la lijjanti wuñ leen lijjanti wuñ sa kilifa loo séq ak moom ba da ci jéem a wax rawatina lu ñaaw liñ lay ñaanal mooy tarbiya gi sëñ Tuubaa doon tarbiya di ko tarxiya di ko defaree yàlla na ko yàlla suñu borom teg ci say loxo ci darajee sa sëriñ boobu leen. léegi nag loolu bu amee dafa war a feeñ ci say kàddu dafa war a feeñ ci say jëf war a feeñ ci sa pas-pas waaye ubbi sa gémmiñ li nga war a mën a wax ci lu baax kenn xamul nu mu toll waaye nga ne da nga yàq der rek te du sotti du sotti. am na loo xam ne li Sëñ Xaadim Njaay Rachid doon wax nee na demal naafila ji demal julli ji sëriñ bi demal julli ji gis nga jataay boobu leen toog ubbi sa gémmiñ di wax lu ñaaw ci teru Cheikh Moussa di wax lu ñaaw ci teru ëhlu kër Cheikh Moussa yàlla yi demoon naafila ji demoon julli ji moo ko gën ci yéen wallahi al azim parce que am na loo xam ne àq lay jur te dara jaru ko te nit ki yëre bi nga natt te sa bopp leer na la ne doo ko sol yow doo ko sol mais bu ko solal keneen yooyu saa sam neewoon na ci xaddis kenn ci yéen nga moom du wér te li mu bëggal boppam bëggalu ko mbaam luñ la yéene yàlla nañ la ci jiitu luñ la yéene yàlla nañ la ci jiitu lii mooy pas-pasu ab jullit am nga sa kuréel am nga sa kilifa fonk nga ko wekk nga ko ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais bàyyil ñu suñu kilifa booy laabire say mbokk Sëñ Tuubaa lim jàngale kenn xamul nu mu toll laabire ko say mbokk te nga yàbbi ñu sëñ Moustapha Mbaye yàbbil kër Cheikh Moussa ëhlu bi yàlla yi boole boobu boo demee ba di ci wax demal ba gëstu bam leer na lii nga ciy wax nii di ko ci xibaar lu wér la boo nee pas-pas biñ indi pas-pas biñ ñu yóbbu moo ko gën a suufee ma ne la li nga wax wérul parce que man mi wuy si naa Cheikh Moussa te pas-pas ba ma doon doxee xeeb naa ko lool xeeb bu jéggi day ku ma fi bëggoon a delloo danga may rey waaye du sotti lii ci sos yi la bokk. te amuñu ku dul moom muy Cheikh Ahmadul Khadim. gis nga lii gis nga xeetu wax yi waxi jaxase rek la suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ amee muy Cheikh Ahmadul Khadim te amuñu ku dul moom da ngaa yaakaar yow képp ko am boo yaakaar yaa ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa da ngay nax sa bopp. boo yaakaaree ne yaa ñu ko gën a gëstu yaa ñu ko gën a weg sëriñ bi da ngaa jël sa baaraam bii dugal ko sa biir bët bi laa la wax da ngay caaxaan gis nga ni nga nekkee nii ay fola ay caaxaan la ak jaxase rek du wax ju rafet. Sëñ Tuubaa gënoo ñu koo bëgg Sëñ Tuubaa gënoo ñu koo wóolu Sëñ Tuubaa gënoo ñu koo gëstu yitte ji nga xam ne nag taalibe war na koo am ci méngale dundam ak njàngaleem Sëñ Tuubaa ñeewuñ la ci sëriñ bi ci lu toll ni tarfatal ay ni wallahi lazim waaw mais dafa am xeeti kàddu yoo xam da nga koy laytaalee wax ji rek ngir ki lay déglu tey taalibe ñëw ne kat ah kii de moom daa mel ni moom de jeex na ci sëñ bi bëgg na sëñ bi nangam su ko defee ñeneen ñi ngay dal seen kaw nag daa mel ni ñoom ñooy woyefal mbiram sëñ bi ak nangam ak nangam da ngay nax sa bopp laa la wax sëriñ bi suñu dund bii li ci des ñaanuñ yéene amuñ benn yéene waroog Sëñ Tuubaa ci dara du ci kàddu du ci jëf du ci pas-pas te ci daraje Cheikh Moussa lañ ko amee laa la wax nañ dégluwaat. mu indil ñu alquran ak sunna
dafa am ay ñenn ci ñoo xam ne dañoo nekk ci pas-pas yu mel noonu ba noppi di ko ci tudd di ko ci tuumaal def ko ca muy seen wéeruwaay. léegi xeetu kàddu yi boo ko déggee xam nga lan lay bëgg a wane neñ yàlla yi kër Cheikh Moussa pas-pas yu suufee yi ñuy wax te moo ko suufeel te bu ci pas-pas bu suufee amee ci biir xelam la nekk wala boog mu jaxasoog taalibe boo xam ne du waajal te loolu ku ci mucc amul waaye Cheikh Moussa li mu woote lu ci waroog lu Sëñ Tuubaa woote amul dëgg ak njub képp la lu wuteeg dëgg ak njub ci koo ko gis ku mën a doon day tuumaal Sëñ Tuubaa waaye jëlewu ko fa taalibe Cheikh Moussa boo gis mu doxee lu wuuteeg dëgg ak njub jàppal ne kooku moo tarxiis aw yoonu boppam waaye Cheikh Moussa wooyewu ko waaye boo bëggee yaakaar ne yow yaa am sañ-sañu wax sa mbir ak sa pas-pas layee ko ay bëyti Sëñ Tuubaa layee ko njàngaleem Sëñ Tuubaa ñun bokkuñ ci dañ ciy jéem a wéeru te bokkuñ ci sëriñ bi da ngay nax sa bopp laa la wax ñun amuñ jotu ñëw di naan dañuy jéem a mbubboo sëñ bi wala dañuy wéer woote bi ci sëñ bi wala naan loolu mooy li am mooy aslan noonu la demee Cheikh Moussa dane Sëñ Tuubaa jéegoom daa gudd lool te bar waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk waxaat ne ba may dem ci Sëñ Tuubaa sama barke bàyyi moo ma fa yóbbu waaye lu ma am Sëñ Tuubaa laa ko jëlee sëriñ Tuubaa moo ma ci doy liggéey mbay moo ma ci doy jaamu yàlla baatub laa ilaha illallah moo ma ci doy waxaat ne li ma yàlla yoor ci jottali xayrul alamina ca Màkka mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël du ma ci taxaw du ma ci dellu ginnaaw te kanam la jëm kum neex kanam la jëm kum naqari kanam la jëm kon sa xolay dagg waaye li mënoo ci dara boo yaakaaree ne yow sa woote wala sa woote kilifa moo jaadu mu wiiru ci Sëñ Tuubaa keneen ku dul moom pas-pas yu suufee la am yow yaa ngi wane ne dese nga ak defaru ndax bokk na ci defaru say ayib bi bopp war na laa doy sëkk ci lijjanti ayib bi jàmbur rawatina nag boo ko bëggee taqal ayib newu fi ayib gi yaa ko bëgg a taqal mbooloo mi ñi lay déglu nga xamal leen ne ñee baaxuñu xaw ma ngir ñag leen la wala xaw ma nu mu gën a demee ban récupération nga bëgg nit ñaa ngi fi yittewoo xam yàlla lool yittewoo yegg ci yàlla lool te bari lool nag waaw bu dee da ngay napp kay sànni sa baal waaye ngir ma feeñ man waaye ngir man sama leer jolli faaw kële di nesee ko xuy kamake nangam ak nangam faaw ma fay ko lii ci mbon la bokk ci desee defaru la bokk te day feeñ ci say kàddu lool yàlla bu mu nekk ci biir xol bi nag yàlla bu mu doon pas-pas ci biir loolu de laay naa ñaan yàlla yow kay dëgg joo war a wax bari na njub goo war a leeral bari na Sëñ Tuubaa li mu jàngalee mu nekk mbaax goo xam ne ku la dékk nopp war nga koo mën a jox kenn xamu nu mu toll waaye yaakaar na yow yaa am sañ-sañu lay say mbir ci njàngaleem Sëñ Tuubaa keneen ku mën a doon day juum day jaxase kaa ñu jàmmarloo ci Sëñ Tuubaa ak njàngaleem ñu xool ñun ban pas-pas la ñuy doxee te mënuñ koo lay ci mbindam Sëñ Tuubaa yow na nga indi sa pas-pas lii ngay def nii fu ko Sëñ Tuubaa jàngale kilifa ku toll ni Cheikh Moussa lim liggéeyal Sëñ Tuubaa lim liggéeyal lislaam lim liggéeyal saa salam mbooloo dékk la seen nopp nga di ko tuumaal ne li mu wax lu wuuteeg dëgg la te li nga wax ne moom la wax waxu ko li nga wax ne moom la wax ba nga toog sa biir jotaay di wax ne wax la mu wax dafa wuuteeg dëgg wallaahi tooñ dëgg la loolu duñ ko yëkkati mukk jëmale ko ci sa kilifa te bokkul ci yar bokkul ci teggin Sëñ Tuubaa mi ngay tuddoo nii jàngale ko ci nañ fi xataay xaaj muy téere teggin kese donte sa morom la su waxee loo xam ne wuute nag dëgg du dëgg koy xibaaree ne li nga wax du dëgg Sëñ Tuubaa jàngalewul loola gisewuma ko nii déggewuma ko nii man de la ma fasoo nangam li nga wax nii kat daa mel ni war nga koo bàyyi xel ci nangam ak nangam junj ko mooy waxi teggi te ñeewuñ la ci de sëriñ bi ñeewuñ la ci gis nga boo ubbi woon sa néeg ñun duñ la fëgg daara soxlaa luñ la ko yaay xëy ci ñun di gont di gëstoo ko defi yëf di wax ak nangam mais ñun xamuñ ci looy yend ak looy fanaan ñeewuñ la ci dara lijjantiwuñ la sëñ bi yaa xëy te bàyyi ñuy jàmm may ñu ci jàmm ki la dékk ndoppam am yaakaar ci yow ci kàddu gu am solo ngir yàlla laabire ko te yàlla rek tax te ngay yàbbi kër Cheikh Moussa yàbbi Cheikh Moussa wala boo leen di seex leen ci dëgg ñun bañuñ ko ñu wax dëgg de du xale du mag du kuñ bokkal kuréel du kuñ ñàkk bokkal kuréel dëgg moo ñu ñor fuñ ko dégg topp ko fuñ ko dégg topp ko fuñ ko noppee dégg bàyyee kàddu ko ak borom ak ku ko mën a wax waaye lii nga fi wax nii du njub du lu baax maa la wax loolu rawatina nag jëm ci kilifa ak jàmbur tudd di ko askanale doo gis fenn fu mu ko bind doo gis fenn itam
ku mu defar ba noppi ci moom mu ŋàbb lu mel noonu ne ci sëriñ bi la ko jële xam nga wax ji waxi dëgër fit la waxi parparloo la waxi tuumaal kuréel la rawatina tuumaal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaro man sama bopp xanaa moom mënumaa gën a xam sama bopp yàlla dogal na sëñ Bay Jaxate ay waxam yu baree bari lañ ci gëstu alhamdulilah Cheikh Samba Diarra Mbaye ay waxam ci ay wayam yu baree bari lañ ci gëstu sëñ Moussa Ka ay waxam ci wolofalam yu baree bari lañ ci gëstu sëñ Mor Kayre noonu te ñii sëñ Tuubaa leen yar sëñ Tuubaa leen defar ba ñuy génnee nag li nga xam ne moom la sëñ Tuubaa def ci ñoom di ko yeexal yaa ma seexal may ma fatxu ba may woy yaa ma tee dox di baal di saf saam naa ni li sëñ Moussa Ka moo ko wax xam na boroomam am na boroomam raw nay moroomam ka des du Bàmba ku gis boroomam dootu gis boppam te dootu gis moroomam it te dootu gis daraa ka wax waxi larax lii sëñ Bay Jaxate moo ko bind ñu gis ci yu bari léegi li ñu Cheikh Moussa jox su waroo wonoog mag ñii sëñ Tuubaa defar seen dund ak seen pas-pas te ñun ñu gëstu leen ndax duñ ko xam danañ ko xam buntu yoon wi muy maam Cheikh Ibrahima Fall nee naa leen li ma gëstu ci kàddoom ëpp na 3 téeméer jege na 4 téeméer yoo xam ne ñoo ko dajale woon bind ko benn par benn topp ko ci ay jataay topp ko ci ay magi murit yu ñu mës a dalal ci télé bi ñuy waxtaan topp ko ci jataay yu bari rawatina lu mel ni Jazbul Murid bi jàllam fa defe ñaari jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall séq ko muy sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Aline Badara Ndim ñu topp ko ci jataay yu bari taataan fa lu bari ci maam Cheikh Ibrahima Fall te mooy buntu yoon wi gëstu maam Thierno Birahim Daamal Daaru bu baax léegi nag ndeyu mbill gi yàlla defal la ci taw feex nga gëstu ko muy Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga gëstu ko ci téere yi nga xam ne téere xam-xam la xàmmee bu baax a baax tasawuf gi sëñ Tuubaa jàngale ba pare ngay taalibeeb Cheikh Moussa dib yàlla léegi lii bu waroog njàngaleem sëñ Tuubaa ku la koy xamal mais yaa koy njëkk a xam léegi yow da ngay toog ca ñàll ba fële wuyu si woo bokkoo kuréel bi neexu la nga taqal leen lu la soob wëlbatiku nag di ci def jataay jëm foo xam ne li nga tàmbalee daraa ci baaxul mooy mbañeel day feeñ ci kàddu gi soxor day feeñ ci kàddu gi iñaan dafay feeñ ci kàddu gi te mënoo ci dara parce que li neex suñu borom yàlla suñu borom lu mu dogal loo ci mën yàlla la soob mu def Cheikh Moussa nii mu mel yàlla la soob mu wàccee ci moom lii mu wàccee ci moom te mu jaaree ci Serigne Touba dara nga ci mën boo yeboo noppalu ba nga ko tàmbalee yàgg na boo ci amoon ndam kon kuréel bi doo ko dégg ba tey jii te balaa yàgg léegi nga dégg leen Touba ñu siyaare si sëñ Mountakha Bassirou Mbacké léegi rek déglu rek léegi nga dégg leen kilifa gi di xalifa bi mooy sang bi Seydina Aliou Cissé day siyaare ji sëñ Mountakha balaa yàgg léegi nga dégg yeesal njébbalam joxe hàddiyaam wëlbati ko delluwaat ci toolu sëñ Touba bi waaye nag ci liggéeyub Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaro xamle yàlla wane yàlla defaree tarbiya tarxiya ba nit ki dafay jomba wax lu ko wuurul dafay jomba wax lu dëppawul ak dëgg dafay jomba wax lépp loo xam ne safaan la bu jëfee it mu dëppag lu boromam gërëm lii mooy liggéey bi kese ñu dégluwaat. waaye teewul rek ñu ngi dégg koo xam ne nekk na ci yu mel ne yii may wax te teewul moom sëriñ bi la ci def ci sunaay ngir wane ne la mu xam ba di ko xamle ci sëriñ bi la ko jële ci sëriñ bi ñi mu tarbiya tarbiya leen bari nañu lool te amul fenn foo ciy dégg pas-pas yu mel noonu kon ba kenn képp taxawee ne moom jële na ci sëriñ bi loolu te moom ñëwu fa ngir ñu tarbiya ko ñëwu fa ngir ñu tarbiya ko dañ koo yónni rek. lii mooy kàddu iñaan lii mooy kàddu iñaan nee na ñëwu fa ngir ñu tarbiya ko ñëw fa ngir ñu tarxee ko dañ ko fa yónni rek yónni bi daa am lu mu àndal yónni bi dafa am lu mu àndal te lu mu gàtt Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaro jotaayu naag sëñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne keneen raxu ca léegi lii ndax sëñ Tuubaa am na ko ci yónni saa fekk ko jamono ji
te biir nañu leer nañu ne Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lim am ci Yonent saa sam la ko jëlee maraami minal mawla ataani bila azan bi jaahi shafil alamina muhammadi nangu ko wala nangu ko nangu nga ko di te mosuñoo jotaay ci saayir waaye ci baatin la amee ba wooteeb yoonu murit wooteeb tarbiya tarxiya yar gaay ci himma sëñ Tuubaa lu mu ñu wax yooyu saa sam moo ko feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat sa àndandoo yi bul yem ak ñoom ci njàng kese waaye na nga leen yar ci yitte lii ba ko yónni saa sam di wax sëñ Tuubaa ku ko fekkee waaye sëñ bee ñu doy ñu doyloo ko mu xibaar ñu ko ñu gëm ko am nañu ko weddi fii muy loo xam ne lu doy waar la te loo ci mën kon kay boo génnee wax ne Cheikh Moussa lii ko yàlla may ci mbaaxug sëñ Tuubaa ci man-manu sëñ Tuubaa ci kàttanu sëñ Tuubaa te jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala mënta doon li am dañ la koy bàyyee jàpp ne ñenn ci mbokku jullit ni ñuy weddee kàddu yi sëriñ bi te doyu leen te réeree sëñ bi képp jural leen ko yow looloo la dal ci Cheikh Moussa Cissé bu la neexee nag bu la neexee nga ñàkk koo gëm waaye nag loolu bul ñu ci jéem a gorajal wala di ñu ci suufeel suñu kilifa wala di ko tooñ loolu boo ko deful day wane ne ku ñu yar nga day wane ne ku maandu nga day wane ne ku baax nga waaye boo toogee mbooloo dikk la seen nopp nga ne Cheikh Moussa dañ ko faa yónni woon képp ñëwul ngir ñu tarbiya ko ñëwul ngir ñu tarxiya ko léegi ana ñi nga xam ne demuñ fenn tarbiya demuñ fenn tarxiya te wëlbatiku ne li ñu am fa lañ ko jële kon waru leen a gëm ni bu fekkee logique bi ngay demee munoo wax ba mu demee ne Cheikh Moussa li mu yor moo waxal boppam ne ci sëñ Tuubaa ko jëlee te ñun ñu ko wuyu si càmbar nañ mbir mi xool ko biir ak biti te xam ko mu dëppoog li sëñ Tuubaa jàng Mawahibou Khoudoss boobu ngay waxtaanee sëriñ bi gënoo ñu ko xam de la ko dalee ci njëlbeen gi ba ci jeexital gi li fi sëñ Tuubaa jàngale lépp yàlla dimbali nañu bañ tekk ko ci wolof def ko téere móol ko di ci dimbalanteeg mbokki taalibe yi ngir mu tasaaroo waaye léegi loolu buñ ko xamee ñun téye li Cheikh Moussa joxe ndax mënuñ koo méngale xool ba xam dëppoo na am déet moo tax def leen ndànk de li ngeen di dégg ak lii mbir mi dëgg-dëgg bokkuñu bañ kilifa gi bañ woote bi bañ mbooloo mi mooy sakk seen nopp yàq seen xol yàq seen xel ba kàddu yi bu ngeen ko déggee sax safaan ngeen koy déggee déggin bu bon a bon su ko defee nag tuumaal kuréel bi jàpp ne lii mooy pas-pas yi pas-pas bu bon sëriñ bi ñoo la ko gën a seexlu wàllu woowu moom boo yeboo génn ci gënoo ñoo seexlu lu bon ñeewuñ la ci lu bon boo ko seexlu woon di nga rus a toog ci ab jataay gaa yu baax gaa yu am yéene lool ndax jataay ba yàgg na te ñu ngi toog di la déglu wane yar wane teggin wëlbatiku nga dugal seen nopp yi loo xam ne tooñ la sos la yàq der la tuumaal mbooloo tuumaal kilifa gu tedd moom képp nga fa nekke woon kon tooñ nga leen waaye li ñuy wax lépp ci yow lañ koy yemale nag parce que yow lañ dégg nga wax waaye buñ fekke woon jataay bi dinañ la femb ne la tuub sëriñ bi yor nga sa kilifa booy waxtaanee sa kilifa ak jàmbur gënoo koo xam wala boo ciy wax ci lu jub waaye li nga wax ni dara ci jub ñaari jataay yu mu am ak sëriñ bi ne jëlee na fa la mu wax loola day ñàkk maanaa lool ci ko am xel ci borom xel muy xellu te boo ko dégloo ci ay waxam dañ ciy dégg ñaari mbir yoo xam ne dañuy wuute lool ñaari kàddu yu bàyyi ko ci benn jëmm ba noppi kàddu yu weddante te ñaari kàddu yi soo ko jàngatee benn du ci nekk dëgg. dégg nga wax ji te moo ne kilifa la te moo ne nee na tasawuf lay dund de te moo ne it nee na taalibe Sëriñ Tuubaa te lii mu wax Sëriñ Tuubaa jàngale wu Sëriñ Tuubaa kuy wax mbooloo dina déglu war nga koo wodd ba mu nekk ay kàddu yu teggine nekk ay kàddu yu am yar am teggin Cheikh Moussa kilifa la te du sa morom ci yow laay yem nag waaye nit dana wax ci kilifa ak jàmbur lu ñaaw ba ñu bàyyi ko fa jàll ci kilifa
loolu nag ñun yaruñ ñu ci. sa kilifa worma lañ ko yoral, yar ak teggin lañ ko yoral, te ba keroog yàlla ëf bufta bi moom la ñuy séq ak moom. Ngalal nag loolu delloo ñu ko waaye toog ci sa jataayu kilifa ñag ko wekk ko lool fonk ko lool nekk ci kilifa ak jàmbur bay jëfandikoo kàddu gii lu wuuteeg dëgg nga di ko askanale. fa la tooñ yem fa la tooñ yem fa la tooñ yem yàlla na la ko sa borom jéggal. Cheikh Moussa de xam naa du la jàppal dara. Cheikh Moussa Cissé lim dégg bari na de tuuma yi dal ci kawam bari na de waaye jàppalu ci kenn dara ndax daa xam boromam yëg boromam waaw nangul yàlla ci mbooleem mbindeef yi waaye am na martaba de am na martaba. nee nañ nitu yàlla day ànd ak loo xam ne da koy faral di ko fàddal li koy faral di ko fàddal bu koy jëfal du ko tàggu parce que dañoo baax. bu waree fàdd gi bu tàggoo rek mu gàntal ko ne ko jéggal ko waaye du tàggoo de. te lii nga def ci biir mbooloo mii tuumaal Cheikh Moussa askanale ko kàddu yii tooñ weesuwu ko te am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amoo solo ku wéerul yomb bu wax. kilifa ak jàmbur ku ko wax yenn yi boo ko déggee ci sa kilifa yaa tooñ yow waaye ñun duñ ko def. sa kilifa dañ koy ñaanal yàlla na fi doole yàgg loolu te wér lu mu yéenee liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko ci yàlla defal ndam. waaye yow pas-pas bi ngay doxee bëgg a fay kilifa ak jàmbur fay ko muy làmp buy tàkk nga bëgg koo fay ngir sa kilifa feeñ lii ci mbon la bokk. dug defoo dug mbaax du yiw ñi yittewoo xam-xam yittewoo leer yittewoo defaru ci biir ak ci biti kenn xamul nuñ toll sëriñ bi sànnil sa mbaal foofa. yàlla nattoon na ko ay taalibe yoo xam ne mën nañoo bañ a mel nañ war a mel ba ku ne bëgg a njort ci moom loo xam ne lu wuuteeg dëgg la waaye fekk demewul noonu. nañ déglu waa sëñ Moussa. képp koo xam ne nag rus bu wax lu nekkul dëgg duñ la mën a rus a wax waxoo dëgg. dégg nga wax jooju man taalibe Cheikh Moussa la waaye man rus naa wax loo xam ne wute na ak dëgg man rus naa ko wax wallahi lazim rus naa ko wax ba ci heure boo ma ko laajoon. heure bi ma gis ci montre bi laa lay wax duma ci puus duma ci wàññi duma ci yokk ngir jàpp ne yar nañ ma yar goo xam ne sama làmmiñ wii waruma cee wax mukk loo xam ne waroon ak dëgg moom da lay askanale kilifa gi ñu defar ne bu fekkee rusa la wax loo xam ne wuute na ak dëgg ñoom it duñ am kersay wala duñ rusa waxal ko ne ko lii nga wax du dëgg. te léegi nañ ko déglu ngeen xool li mu wax ne loolu la Cheikh Moussa wax après ma toftal ci li Cheikh Moussa waxal boppam ngeen déglu ko ngeen xool ba xam moom lim na loolu la Cheikh Moussa wax ba xam loolu la Cheikh Moussa wax. dafa wax ci kàddu boppam ne moom sëriñ bi ci tarbiyatu aada ci la nekkoon loolu ji nga xam ne ñi ngi déglu audio yi danañu ko xam. ki may wax itam ñu bari xam nañ ko ndax mboolem yàlla yi nekk ci réew mi moom la ñu wéeru wax ne li ñu xam moom moo leen ko xamal seeni pas-pas ci moom lañ ko jëlee ñu koy wax Serigne Moussa Njàmbe Daaru ci kàddu boppam moom mu wax ne sëriñ bi moom tarbiya ak aada la doon def ba noppi ci biir waxamit mu waxaat ne lim yor ci sëriñ bi la ko jële léegi ñaari kàddu yi mu wax ne Cheikh Moussa Cissé moo wax loolu ñaari kàddu yi nan la mën a amee nan la mën a amee wëlbati ko ay boroomi xel ay boroomi xam-xam ay boroomi alquran nga xam ne jàng nañ ko ba yeewu ci bu wér ñëw bokk ko wuy si ñu gëstu sëñ Tuubaa xam li sëñ Tuubaa jàngale xam jaar-jaari sëriñ bi xam li sëñ bi woote wëlbati ko bëgg a des ci keppaaram sëriñoo ko bu fekkee sëñ Tuubaa tarbiya aada képp la yor boo xam ne daanaka du la jural dara taxu koo am solo jarul la def léegi moom Cheikh Moussa nan lay wëlbati koo wax ne li ma yor woote ko ci sëñ Tuubaa laa ko jëlee te sëñ Tuubaa li mu yor baaxul amul solo lii xel nangu na ko te dinaa teg nag ngeen déglu Cheikh Moussa li mu waxal boppam gis nga aada
waxoon naa ko kilifa gi fi jaaroon juum ni waa jii juumee aada gi tasawuf di bañ bokkul ak aada giy tekki baaxoo li baaxoo am olof mooy jëfandikoo baatu baax loo xam ne dafa baaxoo am loolu mooy aada mais aada baatu arab la boo xam ne dafa mën a tekki tarbiya goo xam ne dafa waroog diine tarbiya goo xam ne gu suufe la gu jaaduwut la Sëñ Tuubaa li mu jàngale sax mooy sëriñ bi mat sëriñ daf lay taqarleeg aada kama yurabbihi bi tarkil aada sëriñ bi lay yàdd la yóbbu ci yàlla dafay dox sa digganteeg aada ji taxul Cheikh Moussa wax waaye tarbiya gi nga xam ne moom la fi fekkoon te mooy tarbiya gi baaxoo woon a am te sëñ bi di wax na ko dinaa la indi kàddu Cheikh Moussa nga xam ne dañ lay ñaanal rek bàyyi nga de waaye Sëñ Tuubaa tarbiya gi mu indi woon dafa am lu nekk ca wàllaam maanaam tarbiya gi Sëñ Tuubaa doon tarbiya dafa am lu ci war a topp tarbiya tarqiya tasfiya waaye dañu daan tarbiya rek bàyyi loolu moo baaxoo woon a am ca jamono jooja bari lool nga xam ne Sëñ Tuubaa la mu doon def fekk fu ñu koy defee néew mën naa am nag waaye gisuñu ko da ngay dem ñu bàyyi loola sikar loola wax la wax yu baax fonk loola julli fonk loola koor waaye nag ñu tarqiya la yéege la ba nga àgg ci sa borom defar la biir ak biti loolu ba bisu yàlla tey bi mi ngi tumuranke te dina leer ci biir kàddu yi léegi nag yow yaay jël Cheikh Moussa tuumaal ko lu mu waxut nga wëlbatiku nag tabax sa biir waxtaan yépp ci wax joo xam ne yaa ko waxal bokkul ak li mu wax te dina leer incha allah nañ déglu. ñaari wax yooyu dañoo weddante te ñaari wax yi benn saxu ci. ñaari wax yi nee na benn saxu ci Cheikh Moussa li mu wax ne li mu yor ci Sëñ Tuubaa la ko jëlee saxul tarbiya aada gi nga xam ne moom moo ko waxal sëriñ bi moom ci boppam moo ko waxal Cheikh Moussa waaye Cheikh Moussa waxu ko léegi yow mën ngaa am daraja yi Cheikh Moussa waxal boppam nga ne léegi nañ bàyyi li Cheikh Moussa wax yow sëñ Moustapha Mbaye yow li nga wax yow looloo wér yow te yow Cheikh Moussa foo jotaay ak moom Cheikh Moussa loo xam ci moom bu dee li nga ci xam dara du dëppawul ak li am li nga ci xam nii xaw ma ku la ko xibaar waaye juum loo la te buñ la ko waxee nga war koo gëm ndax ñoo la gën a xam Cheikh Moussa foofu bu doon ci sa kilifa la ñuy wax boo nee ma jibi juum nga de subaa ma war a taxaw waaye gis nga su ma kiñaan jàppee su ma soxor jàppee su ma bëgg a nërmeel nangam ak nangam jàppee du ma tax a taxaw de damay sóobu ci loo xam ne gis nga bàmmeel kenn du ko bokk kenn barsàq mi ngi ñëw yowmal xiyaama ngi ñëw am na àq goo xam ne dara jaru ko kenn du ma ci bu wax rawatina nag gàddul ko mbooloo mu baree te jàng nañ muflis de jàng nañ ko koo xam ne mi ngi ci xol yu bari am fu mu leen toll nga di ko laal ci laal boo xam ne bu ñaawa la di ko teg ci deram tooñ la te jaaduwul ñu dégluwaat tuuti. ndax bu bëggee tuumaal sëriñ bi ne ci tërbiya ak aada la nekkoon sëriñ bi moom ak tërbiyaam dàq aada daf caa bokk. mi ngoog wax naa ko sànq dafa bokk ci tarbiya sëriñ Touba dàq aada léegi loolu nan la ko sëriñ bi xamee muy Cheikh Moussa Cissé wëlbati ko di askanalee sëriñ Touba ne ci tarbiya ak aada la nekkoon déedéet li mu wax nga déggul moo dalal sëñ Cheikh Gueye Gandigal jegewul a dégg kàddu gi su ko defee li mu déggee ci biir kàddu gi di ay déggini boppam mu askanalee ko sëriñ bi daal di juum léegi nag la muy wax lépp njuumte lay daal di loolu mooy li yàlla léegi nag nañ déglu Cheikh Moussa Cissé li mu waxal boppam léegi nag boo dégloo Cheikh Moussa Cissé li mu waxal boppam nga xool nag sëñ Moustapha Mbaye li mu wax di nga xam ne moom moo bañ Cheikh Moussa wëlbati ko ba koo jaxasee murit gi di ko tuumaalal loo xam ne daf koo wax ci sëñ Tuubaa te waxu ko
Cheikh Moussa boo yaakaaree ne ñim yar waxuma sax moom ñim yar yaa leen gën a bëgg Sëriñ Tuubaa gën leen a fonk Sëriñ Tuubaa gën leen a bëgg a méngoog Sëriñ Tuubaa ci doxin ak waxin ak pas-pas sëriñ bi yaa ngi jël sa baaraam bi di ko dugal sa biir bët bi da ngay nax sa bopp. Cheikh Moussa lii la waxal boppam gis nga baatu tarbiya teg ci aada ci tarbiya ga Sëriñ Tuubaa doon def Cheikh Moussa sax da koo deful far nekkul sax ci biir kàddu gi gaayee ko bañ lool soxore ko lool iñaane ko lool ba wulbati ko di ko teg ci daram waaye ku ne xam ne Cheikh Moussa doxewul noonu mënta suufeel loola wëlbati ko woote loo xam ne nee na moo dëppoog li Sëriñ Tuubaa daan woote ci wàllu tarbiya ak tarxiya déglul li Cheikh Moussa wax. ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp ci bëgg xam am naa xam ne su ko xaar yi doon jar dana ko am waaye yàlla dogal ma nekk ci tarbiya ci suñ tarbiya aada gi nga xam ne moom laa fi fekk moo de tarbiya gi nga xam ne moom la borom Tuubaa tëral woon te xamuñu ko. gis nga dafa wax ni dama koy def ndànk-ndànk tarbiya aada gi nga xam ne moom laa fi fekk dafa am tarbiya goo xam ne mooy gi ma junj sànq te wax na ko ci biir wax ji di nga ko dégg dañu daan tarbiya ba noppi ñaanal la nga dem loolu la fi fekk mu bari lool léegi nag tarbiya gi Sëriñ Tuubaa tëraloon dafa am loo xam ne dafa nekk ca wàllaam bokkul ak tarbiya aada gi nga xam ne moom la fekk de déedéet dafa am loo xam ne ginnaaw ga la taxoo gim laaj defaru gim laaj sell gim laaj tarbiya tarxiya nangam gim laaj dafa dem ba dafa tumuranke lool ci taalibe yi ba bisu yàlla tey bi nag looloo ngi fi loolu la Cheikh Moussa di leeral waaye mu ne Sëriñ Tuubaa tarbiya gim tëraloon dafa am leneen lu ca war a dolleeku warta yam ci ñu tarbiya kese la gannaaw nag tarbiya gii nga xam ne dañ lay ñaanal rekk bàyyi dafa mujj tasaaroo moom la wax ne mooy tarbiya aada gi mooy tarbiya gi baaxoo woon a am jamono jooja dañ lay liggéeyloo ba noppi ñaanal la nga dem waaye tarbiya gi Sëriñ Tuubaa indi woon dafa am lu ci daan topp am loo xam ne moo nekk ca wàllaam diglu Cheikh Moussa li mu wax. luy loolu. tarbiya dafa am lu ne ci wàllaam. kasa ñun nag dañ daan tarbiya rekk bàyyi. lii la Cheikh Moussa wax nee na ak tarbiya dafa am lu nekk ca wàllaam ñun nag dañ daan tarbiya wu rek bàyyi. lii nag tasaaroo gum tasaaroo woon moo tax mu ne lii moo baaxoo woon a am mooy aada ji aada mooy lu baaxoo am waaye déet tarbiya la ci aada tarbiya nit ki ci aada mooy waxi la mooy yow nga gëm say aada daal gëm say baax yi moom gëm sa cosaan gëm sa nangam yoo xam ne mën naa bañ a dëpp sax diine ndax aada am na joo xam ne méngoo na ak diine nangu na ko am na aada joo xam ne dëppawul ak diine Sëriñ Tuubaa bi mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada jooju mooy ji méngoowul ak diine dëppawul ak diine àndul ak tarbiya mais am na aada joo xam ne ànd na ak diine bañu ko lii mooy li am mais nga bëgg ne dee Cheikh Moussa aada ji mu wax mooy aada ji nga xam ne méngoowul ak diine Sëriñ Tuubaa ci la daan tarbiya lii waxi nit la lii waxi boroom xam-xam la dafa nga ne lii Cheikh Moussa dana ko wax ku mel ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waxu ko tarbiya gi baaxoo woon a am tasaaroo mooy ñu tarbiya la ñaanal la nga daal di dem moo tax indi naa ko ñaari yoon indi naa ko wax ji ñaari yoon da ngeen di dégluwaat Cheikh Moussa ngeen xool nañ déglu. gërëm naa la rek tarbiya la nga dem. dégg ko gërëm naa la rek tifli la mooy gërëm naa la ñaanal la nga daal di dem te fekk ne Sëriñ Tuubaa tarbiya gi mu tëraloon dafa am lu nekk ca wàlla mooy dañ lay tarbiya tarxiya la loolu mooy cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi dañ lay yar wëlbatiku yéege la minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati dafa am ñoo xam ne dañ lay tarbiya rek waxdaha kese bàyyi la nga dem lii moo tasaaroo woon nag nekk li aada woo woon a am li baaxoo woon di am fekk ne Sëriñ Tuubaa tarbiya gi mu indi woon dafa am lu nekk ca wàllaam la ca daan dollee ko nag mooy minhum murabbin muraqin bil ishaaraati nii la ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci xoqal bu kaaw dañ lay yar wëlbatiku yéegee la ci ay junj ñu déglu nag kàddu bi du ma ci toftal benn kàddu ngeen dégg li Cheikh Moussa wax ba xam fan la wax ne Sëriñ Tuubaa da doon tarbiya ci aada
fan la ko wax déglu leen kàddu. tarbiya gi nga xam ne moom la borom Tuubaa tëraloon te xamuñu ko léegi naa loolu moo di ak tarbiya dafa am lu ne ci wàllam ñun nag dañ daan tarbiya rek bàyyi gërëm naa la rek tarbiya la nga dem. jërëjëf la Cheikh Moussa wax gërëm naa la rek tifli la nga dem. Sëñ Tuubaa tarbiya gim tëralu dafay am lu nekk ca wàllaam maanaam dafa am lu war a dolleeku ci tarbiya gi loolu mooy tarqiya gi dañ laa war a yéegee ba nga àgg ci sa borom subhanahu wa taala dem ba sa pas-pas lépp di yàlla kese ci biir ak ci biti ngay dund tawhidul ilahiya doo bokkale sa borom ak dara tawhid bu kawe bi Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne lil aarifiina xaaluhu man alima tawhid bii ngay dund di wéetal sa borom waaye fi na loo wax na ko ci biir wax bi lépp yàlla la wax datul wujud léegi lépp bu dul yàlla ku muy doon lu am yàlla loo gis mu xew mbindeef mënul sañ li Sëñ Musaa Ko moo ko wax nii nañ déggee lépp yàlla la lu fi yàlla dogalul dawul ci kaw suuf si dawul ci asamaan yi lenn lu yàlla dogalul amul waaye nga bëgg ne yàlla yi buñ ne lépp yàlla la mooy garab gi yàlla suuf si yàlla nit ki yàlla nangam yàlla nii lañ koy limee jëm foofu kenn xamul te lii yaa ko déggee ci biir wax ji waaye bokk la li ñuy wax su fekkee suuf si yàlla la si yaada bi nangam su ma nee allahu akbar ci julli allahu gi kan la gannaaw yow dëgër nga fit ba bëgg a wax ne ni ñuy firee ne lépp yàlla mooy lu ne nga bëgg koo yàlla te yàlla di kenn lii xel nangu na ko léegi damay laaj jiwisee buy julli ba ne allahu akbar allahu gi kum ci jublu ndara yàlla suñu borom subhanahu wa taala yow boo ne allahu akbar allahu gi koo ci jublu mais faaw nga ne da ngay ubbi xolu nit ki ubbi xelam ne lii mu wax lii ak lii fa la ñime yàlla tàmbalee fa la tàmbalee laa la wax Sëñ Tuubaa dane boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la bindal yiw ci lu ne ndax moo bind lu ne loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digg ak moom wal iyaazu billah lii mënoo koo tuxal waxi Sëñ Tuubaa man alima maana wujudihi taala raahu fi kulli mawjudin Sëñ Tuubaa nee na boo xamee maanaay amuk suñ borom lépp lu am boo ko xoolee gis yàlla ci mbir tekkiwut ne mbir maa yàlla lii setantal leen ko bu baax a ba li ngeen ñuy tuumaal bokkul ak li ñuy doxee dama ne bu fekkoon waa ji dafa jàpp ne garab gee yàlla xanaa nga wax ko faa fekk mu koy jaamu loolu wax naa la ko bu yàgg ba ngay njëkk a jóg di def say audio di dugal ci WhatsApp bi di dal ci kër gi ci wax yu ñaaw yu safaanu boobu lañ njëkk a tontu te bu bis yàlla tey bii fa nga nekkoon jóge woofu boo doxoon ab jéego tuuti dollee ko ci maanu dollee ko ci njub dollee ko ci yar ak teggin am na loo xam ne waroo koo tal waaye tooñ yee metti tooñ yee diis tooñ yee jéggi dayoo rawatina bi nga mujjee def feeñaloo ci ay yar feeñaloo ci teggin feeñaloo ci worma yaa ngi tuumaal sa kilifa yi parce que ki la yar wax dëgg yàlla war ngaa feeñal ne yar nañ ma ba ma yor mu jeexital ci say kàddu jeexital ci sa jëf jeexital ci sa pas-pas te loolu lii de ñaanuñ yàlla séq jataay mukk muy demee nii waaye nag yàllaa ngi dégg yàllaa ngi gis qad sami allah inna allaha basirun bil ibad yàlla nañ yàlla àtteeg yow yàlla nañ suñ borom àtte ak yow waaye tooñ nga te weesuwut nag liñ la yéene weesuwut waxuñ toroxal de waxuñ musiba de yéene wuñ la ko waaye lii nga yaakaar lu lëndëm la yàlla na la ko yàlla leeralal ba nga xam ne leer na naññ ndax nga mën ñoo yàbbi wala boo ñu sexee nga sex loo xam ne dëppoo na ak dëgg waaye la ma la waxoon ci njëlbeenu kàddu gi luñ la yéene yàlla nañ la ci jiitu lii nga yaakaar lu lëndëm la yàlla na la ko yàlla leeralal te leeral gi du nga fekk suñu la déedéet fa nga toog yàlla na la ko yàlla leeralal ba nga xam ne li nga yor bu fekkee dëgg la njub la moom lañ yor su fekkee mbaax la yiw la dëppook njàngaleem Sëñ Tuubaa mbaax ak yiw gi dëppook njàngaleem Sëñ Tuubaa ñun moom lañ yor yàlla nañ ko téye bu mucc ayib boo xam ne Sëñ Tuubaa du ñu fekk ci jotaay mukk du ñu wax ne defaruwaat bi Sëñ Tuubaa du dégg suñu kàddu mukk du ñu wax ne
woddaat leen kàddu yi. kon nag lii lañ ne woon nañ ci laabiranteeg mbokku jullit yi ak mbokki taalibe yi ci wax yu safaanoo yii nga xam ne sëñ Moustapha Mbaye yekk na ko kii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou te muy njuumte yu jéggi dayoo. yàgg naa juum waaye njuumteem lu mujj lii moom te ñu mujj koo gis bokk mën na cee def yeneen sax ci diggante bi waaye bii ñu mujjee gis ci jotaay bii nga xam ne fa la ko doon defee tooñ na boppam tooñ kilifaam tooñ ñëm seqaloon jotaay bépp tooñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou tooñ ëllu kër Cheikh Moussa képp ku yàlla sëñ Moussa Mbaye tooñ yàlla na ko yàlla jéggal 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 wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.